ci nekk na def laa ilaha illa allah na ko def junni yoon 1000 fois par jour laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah bu ko dagg-daggee nag ci benn place bariwul laa ilaha illa allah laa ilaha boo amee téeméer nga wër kurus bi 10 fois di nga am junni yoon kon junni laa ilaha illa allah nañ koy def bés bu ne ba mu mat 14 jours fukki fan ak ñeent jigéen bu setul tam mën na ko def ndax jigéen boo setul liñ la tere rek mooy jàngal naa la si Laxdari bi maa ngi koy topp ci lumière sur laal alkaamil alquran dugg jàkkaak julleek yooyu lañ la tere mais lu jëm ci wàllu sikkar mën nga ko def kon ku nekk ci weer wi na fexe ba bés bu ne na def laa ilaha illallah 1000 fois pendant 14 jours mooy adadu wahab bu 14 jours yi jeexee nag le lendemain da ngay ut juróom-ñaari kilo mburu kilo mburu bu miisu mburu bu ne da nga koy dagg ci digg bi boo ko daggee di nga am 14 moitiés de pain maanaam di nga am fukki dagg ak ñeent muy 14 yi ñëwaat dagg-dagg bu ne da nga ci teg benn pundax meew ak 7 bekk suukar benn pundax meew 7 bekk suukar benn pundax meew 7 bekk suukar nga ñaan sa soxla nga saraxe ko insha allahu taala ngeen yéene seen aajo yi soxla ak seen njaboot yépp ci barke weeru rajab bi ngeen xool rajab bi ba rajab bu déwén yàlla nañ fi yàlla bàyyi bi nga gis ni yow mi def ñaan bi ak avant nga koy def am na soppiku bu bari ci yow ci say mbir yépp nag ngeen yéene ci lépp jox naa leen lu baax boo ko tàmbalee sax yàlla dina la wan ci ruya ci gént misaal yuy wan ni wérdi bii ngay def baax na kon bés bu nekk rek ci weeru rajab bi balaa muy jeex nag xam naa ne fii ñu toll dese nañu ñaar fukki 20 jours ak lu teg ak benn fan wala genre yooyu ndax fa tabarakallahu xam naa léegi ñu jege fukki fan su ko defee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax 14 jours ci weer wi daal incha allah bés bu ne nga def laa ilaha illallah 1000 fois bu 14 jours yi jeexee ngeen génne boobu sarax yéene ko seen bopp ak seeni njaboot yal na ko yàlla nangu wàcc jàmm ci réew mi wàcc jàmm ci xol yi